prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Au nom de Dieu clément et miséricordieux, nous rendons grâce à Dieu de nous avoir comptés parmi la famille de l'illustre prophète de l'islam, nommé Muhammad ibn Abdallah, le préféré et l'élu de Dieu, chantre de la paix et rédempteur de l'humanité. Tu es le porte-parole des voix sans voix, le sage, le très digne de confiance, le meilleur choix du seul maître du jour de la rétribution, qui t'a illuminé d'une lumière plus brillante que tous les astres réunis du firmament. Paix et salut sur toi et sur ta famille, noble Muhammad, prince des Quraysh, qui brille toujours dans le cœur de milliers de fidèles conquis. Thierno Bokar Kane. En wolof daal di bu gàtt bi ko jagleel gën ki mindeef sunu yonent di Muhammad ibn Abdallah, ñu julli ci kawam ak njabootam. ci turu yàlla mu sell mi te fës ak yërmande lool, ñu ngi delloo njukkal yàlla mi ñu boole ci njabootu Muhammad ibn Abdallah, yonent bi ràññeeku bi ñu indi lislaam di diine jàmm. woo naa la yow Muhammad ibn Abdallah, yow mi yàlla tànn, sama baat ca kaw te fës lool. ma ne ci turu yàlla mu màgg mi mu sell mi te fës lool ak yërmande, ñu ngi koy delloo njukkal moom mi ñu boole ci njabootu Muhammad ibn Abdallah di yonent yi taaru lool, ràññeeku lool, di leeru jamono bi ñu andil lislaam. yow gën gi mbindeef, yaa gën a leer biddiw yi daje ci kaw asamaan ak seen weer. yaay baatu ñi amul baat, di ki gën a wóor ci jamonoy axiratul samaan, di ki ñu wóolu tey ak ëllëg, di ki ñu yaakaar bésub ndajal asamaan. yaay buur waa Quraysh, di sunu wasila bi ñu indil leer. man Thierno Bokar Kane maa ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Poème dédié au prophète Mohammed, paix et salut. Au nom de Dieu clément et miséricordieux, nous rendons grâce à Dieu de nous avoir comptés parmi la famille de l'illustre prophète de l'islam, nommé Muhammad ibn Abdallah, le préféré et l'élu de Dieu, chantre de la paix et rédempteur de l'humanité. Tu es le porte-parole des voix sans voix, le sage, le très digne de confiance, le meilleur choix du seul maître du jour de la rétribution, qui t'a illuminé d'une lumière plus brillante que tous les astres réunis du firmament. Paix et salut sur toi et sur ta famille, noble Muhammad, prince des Quraysh, qui brille toujours dans le cœur de milliers de fidèles conquis. Thierno Bokar Kane. Ali Mori